waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy bindu téeméer ak ñeent fukk ak ñaar mooy numéro 142 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala ci bind yi weesu jotoon nañoo jagleel ay bind yu bari histoire yonent yàlla Yuusuf alayhi salaatu wassalaam ak mbokkam ya ak ya xew ci ay mbiram yépp ñu xaw ca guddal lool ndax borom bi tabaraka wa taala moo ca détaillé yu xaw a yaatu te détaillé yépp bu ci ne am relation ak naka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ko ca doon topp da nga ci mën a jariñu man cee niitlu ba xam fooy teg sa tànk ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala histoire booba jeexoon na tey ñu jël benn histoire boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko nettali muy xadis bu wér Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dafa am benn waay ci waa banu Israil mu sàkku ci kenn ca waa banu Israil encore mu lebal ko 1,000 diinaar waaje ne ko andil ma ñu la seede mu ne ko yàlla de doy na ma seede waaje ne ko andil ma ko la garanti mu ne ko yàlla day doy na ma koo xam ne moom moo may garanti waa ji daal di wóolu li mu wax ne ko li nga wax dëgg la daal di ku koy jox ko 1,000 diinaar yooyu nañ ko ba heure sàngam ci nga ko war a fay waaja daal di tukki boo xam ne géej gi jël na ko dem maanaam dem na ci beneen dëkk boo xam ne géej gee dox seen diggante mu dem fa faj aajoom yam fa bëgg a faj bi mu demee ba waxtu wa di waaji ñëw mu bëgg a delsi ngir fay si xaalis bi waaye amul bato bu mu war wala gaal gu mu war xam nga yéen dëkk yi mën naa am day nekk ci béréb boo xam ne lu bari ay tukkikat ba nga xam ne boo fa jógee bëgg a dem ci beneen dëkk doo gis loo war rawatina nag bu dee ne
géej a dox seen diggante te fekk tukkikat yi bariwuñ boobaa kon doo gis gaal wala bato boo xam ne moo lay àggale fa nga jëm kon daal xaar na fa xaar gisul yonent bi ne waa ji daal di jël ab bant maanaam aw dénk mu daal di koy yett daal di dugal ci biir dénk wa junni dinaar yi mu leboon mu dugal ko ci biir dénk wi daal ci dugalaale aw kayit woo xam ne daf ci bind maanaam lim ci war a bind pour war ne ko lii maanaam mooy bor ba kon dugalaale na ci kayit woo xam ne da pour bu àggee ca boroom mu man koo liir nee na ba mu defee loola foofu na dénk wi daal yett na ko dugal na ci xaalis bi ak kayit woowu leetar boobu mu daal di ñëw ba ci géej gi mu daal ne yow yàlla day xam nga ne man day dama leboon diw junni dinaar mu laaj ma ku la garanti ku ma garanti ma ne ko yàlla day doy na ma koo xam ne ci moom lay wakkilu moom kon moom may garanti mu nangu loola kon doy loon na woon na la ne yaa may garanti mu laaj ma ku may seede ma ne ko yàlla day doy na ma seede mu daal di gërëm loo sak seede yow borom bi de xam nga ne man góorgóorlu naa ci ma am waruwaay boo xam ne dama koy war pour dem yóbbul ko alalam ji waaye amuma mooy maanaam seet na seet lu mu war dem mooy gaal gu mu war wala yu mel noonu waaye amul yow na kon borom bi maa ngi lay dénk alal ji daal di fob alal ji daal di koy sànni ci géej gi mooy dénk woo nga xam ne da koo yett dugal ci biir alal ja daal di koy dénk borom bi ba mu ko sànnee ci géej ga mu daal di wàññeeku dem yoonam xam na ne borom bi moom loo ko dénk dana ko sàmm fii kéemtaan bu rëy rëy fi am da koo sànni ci géej ga mu daal di wàññeeku dem yoonam tàmbaliwaat di seet ndax dana am waruwaay bu mu war ba mën a ñëw maam gaal bu mu war ba ñëw waaja nga xam ne moo ko lebaloon daal di génn dem ci géej ga di xaar ba xam dana am gaal wala waruwaay daal buy agsi boo xam ne waa ji dana ca nekk pour indaaleel ko alalam parce que junni dinaar la ko lebaloon te heure ba jot na xam na ne moom waa ji tukki woon na léegi muy ñëw di xaar ba xam ndax waa ji dana agsi indil ko alalam ak déet ba mu demee taxaw foofa jékki-jékki rek gis dénk woowee agsi ba ci kanamam mu daal di koy for jàpp ne am matt la pour yóbbul ko waa këram pour ñu taale ko ba mu àggee ca këram mu jël dénk wi di ko dagg maanaam pour def ko matt pour ñu taale ko ba mu tàmbalee bay si mu gis alal ji ak leetar bi ci waa ji bind ba mu liiree leetar bi mu xam ne kon waaja moo ko yónnee ndax bind na ko ci kon ne ko lii mooy la ma la leboon mu daal di jël waaja nga xam ne moom la lebaloon daal di ñëw agsi bi mu agsee mu indaale junni dinaar pour war koo fay daal ne ko man dey def naa lu ma man ci wut waruwaay boo xam ne moom laay war pour mën a agsi maanaam wut gaal goo xam ne moom laay war pour mën a agsi pour jox la sa alal ji waaye dama koo amul woon looloo tax ma tardé
waa ji nekku fa woon naan ko waaye dugaloo naa la junni dinaar ak dara de loolu rek la ko wax dama def naa daal effort bu ne pour mën a agsi ci waxtu wi waaye dama amul woon loola dama amul woon lu ma war moo tax ma tardé nii waa ji daat koy laaj ki nga xam ne mooy borom alal ji ne ko ndax dangaa yabal maanaam alal ji dangaa faboon kenn nga yónni ko pour mu fay ma maanaam ndax danga maa yónnee woon dara waa ji ne ko xanaa xabaaruma ne man jéem naa wut warwaay bu ñëw ci yow ba sonn waaye dama koo amul waa ji daan ne ko yàlla day fayal na la bor ba nga xam ne yaa ko yónnee woon nga defoon ko ca dénk agsi na yàlla fayal na la kon agsi na ne ko kon nag junni dinaar yi nga indi tey demal nga yóbbu ko yaa ko moom parce que man jot naa samay junni dinaar hadis boobu al imam Bukhari yi génnee na ko dikk noonu al imam Ahmad hadis bu wér a wér la hadis bi dañ ciy jariñoo ay mbir yu bare bari ci ki nga xam ne dafa bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ay dars yu bari la mën a jànge ci bii hadis ci bii qissa ba ca njëkk moo di ne yow mi doo bëgg a doon xaritu borom tabaraka wa taala foo jaar doon ko xam ne ku wóolu yàlla nga wóolu goo xam ne day àgg fu ne yàlla nag kem li nga ko wóolu kem lu toll noonu la lay jàppale bu fekkee ne nag sa wóolu yàlla dafa manqué dimbali yàlla ci yow it day manqué du demee noona kon yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala gëmal borom bi gëmin goo xam ne wóolu goo xam ne sa mbir yépp da nga koy at ci moom bàyyee ko sa bopp xam ne moom mooy doxal say mbir jërul ngay ragal dara fobal say mbir bàyyee ko borom bi tabaraka wa taala jafe-jafe boo mën a nekk jërul ngay daw naan lii moom fu ma jaar dem ca ñaankat bee fu ma jaar dem ca diw mee fobal sa mbir rek nga wéer ko borom bi tabaraka wa taala borom bi tabaraka wa taala fi nga toll ci wakkiirlu ci moom rek moom foofu la lay toll yow looloo tax kii gis nga wóolu gi mu wóolu ci borom bi gis nga ne ko borom bi tabaraka wa taala dimbalee ba muy leb kii naan ko andil ay seede andil ko la garanti mu ne man borom bee ma seede borom bee ma garanti ba heure ba jotee borom ba ko seede woon garanti ko moo ko garanti waat ba alal ji agsi waat ci borom alal ji subhanallah ndekki kon borom bi tabaraka wa taala dafa bëgg ku ko wóolu ndekki kon borom bi tabaraka wa taala boo ko yaakaaree fop say mbir aj ko ci moom moo koy doxal te dana la sàmm aar la dimbali la ndeke borom bi tabaraka wa taala mi ngi dégg li ñuy wax ñu bare tey jàpp nañ ne maanaam danañ gëm ne sax yàlla mi ngi dégg lépp waaye li ngay wax nii ndax yaa ngi teewlu ne borom bi mi ngi koy dégg te fekk nag borom bi moo la gën a dégg yow say waxi bopp moo la ko gën a dégg kon loolu dañ ci bàyyi xel ne nañ teewlu borom bi tabaraka wa taala di teewlu ne mi ngi ñuy dégg ci bu ñuy wax bu ñuy jëf ñu teewlu ne mi ngi ñuy gis loolu rek daf ñuy day tax li ñuy wax lépp correct tey masalan boo gëmoon ne yonent bi de mi ngi lay dégg maanaam ñu ne la yonent baa ngi nii taxaw sa kanam ngay wax mu di la dégg ndax da nga wax loo xam ne da nga xam ne moom mii li muy xam na ne yow mii li ngay wax baaxul déedéet da nga ko ruus ñu ne la yonent baa ngi nii taxaw di la gis ndax da nga ruus di def ci kanamam yenn jëf yi waaw yonent bi ak yàlla kan moo gën a yey nga ruus ko borom bi tabaraka wa taala moo gën a yey bu ko defee xalaat gi ngay xalaat ne borom bu màgg bi nga xam ne moo gën a màgg lépp gën a kawe lépp mi ngi may gis mi ngi may dégg yow loolu rek doy na la yow sa mbir yépp ne coy parce que foo mën a nekk xam nga ne ma nga fa bu ko defee lépp moom nga koy seedeel booy wax xam ne moom mi ngi dégg booy jëf xam ne mi ngi gis te mi ngi xam li ngay def lan la bu ko defee xalaat sa lépp da nga koy teg ci yoon bokk na it ci
liñ mën a jariñoo ci xissa bi moo di ne yow mi bëgg doon xaritu borom tabaraka wa taala doo doon koo xam ne nag da ngay jéem a doon ab luubalkat déedéet kon lépp luy àqi nit moom da ngay pare ci di ko delloo borom waaye dama bëgg doon xaritu borom tabaraka wa taala ba pare bëgg doon ab sàcc bëgg doon koo xam ne koo jekk ko alalam ne ko fuuf di jéem a luubal alali jàmbur yi doo dem parce que ki nga bëgg xaritool du xaritoo ko sàcc de du xaritoo ko luubalkat de mukk kon da ngay doon ku wóor bu fekkoon ne da ngaa dem ba yoreel nit ki alal te mënoo koo fayit loola nga xam ci sa biir xol ne da ngaa mën a gul waaye yaa ngi def effort boo mënee rek da nga koy delloo waaye jéem a jël alali nit loolu moom du doon mukk say xalaat loolu nag waxuma la ku bëgg xaritoo borom bi waaye ab jullit ci boppam loolu da koo wërta xalaate mooy di jéem a jël alali nit àqi nit parce que àq yi loo ci jël lum tuuti booy wàcc sa bàmmeel mën naa doon mbugal mu la fay xaar moo xam ne boo ca xasee dugg da nga ci bëgg a génte doo ci génn boobaa da nga xam ne jëru ko dërëmu àdduna bu fekkee moo nar a jural mbugalum borom bi da nga xam ne jëru ko kon ki nga xam ne dafa yeewu te bàyyi xel alaxiram day fexe ba ab dërëm bu lewul du ko topp buy faatu dara lu lewul du ko topp daray àdduna du ko jaral di luubal wala yu mel noonu kon yow mi bëgg a doon xaritu borom tabaraka wa taala da ngay doon ku wóor ci alali nit ñi doo ci luubal dara même bu doon ne man nga ko luubal doo ko def ak yeneen bind yu bare yoo xam ne manees na ko cee jariñoo waaye waxtu wi njatt nañu insha allah bu ñëwaatee jël beneen qissa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa anil mahaliki farja'i ya rab lillahi fil yawmi alladhi jama'a al-khalaiq fasma'i lillahi fil yawmi alladhi jama'a al-khalaiq fasma'i هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا